xasida laaj na ngeen ko laaj mbooloo mi dana leen taxaw ba loolee ngeen am ndax yéen li ci seen wàll mooy tàggatu gi ak jàng mais moyens yi tax ngeen mën a jàng rek njàng mucc ayib loolu moom bu fekkee dañ koy wàlloo kuréel gi moo leen koy wàll loolu jëwriñ yi war nañoo samp comité boo xam ne saytu njàngin wi ak daaj yi kese la ñuy liggéey loolu na ngeen ci tax loolu moom du day duñ ko mën a tënk ci daayira waaye day laaj beneen réunion ngir ngeen xam ne am nañ ko objectif beneen ba ca dolleeku mooy seen nañ ci mbooloo mi Serigne Dame Ndiaye moom Serigne Massamba moom Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane mbooloo mi itam moo war a yeesalaat diggante taalib yi dëkk suufu si Lambaye ak mbooleem këri doomi soxna yooyu ci suuf si ci waggaraat leen xam ne ñoom seeni maam lii lépp ñoo ko indi ñu yeesalaat ay kóllëre yeesalaat ay pas-pas suñu diggante ak kër yooyu ba fenn fu nekk lu fa xew taalibe yi jóg takku di ay doomi Lambaye ñëw taxawu ko ni nga xam ne noonu la Hizbut Tarqiyyah di taxawoo bisi Sëñ Tuubaa yi ci biir Tuubaa loolu kuréel gi ñoo ko warloo loolu itam ngeen liggéey ji ñoo xam ne dañuy yor wàllu relation yi nga xam ne mooy jokkale diggante kër doomi soxna yooyu nga xam ne ay seex Sëriñ Tuubaa lañ te dëkkee suufu si Lambaye ak mbooloo mi loolu ci liggéey bi la ko la cay dolleeku moo di ñu fexe ba def beneen liggéey bu gën a am solo te loolu moo gën a nekk objectif ci jamono fi ñu toll muy ziar yi nga xam ne day am ci dëkk yi par at dëkk bu nekk ci ñun kuréel ga nga bokk yaa xam daayira Wakana Haqqan la tudd wala Nuuru Daarayni la tudd wala Mafatihul Bichri la tudd am na bis nga dem ziyaare ji ku fi toogal Sëñ Tuubaa waaye yow man ne yaay jëwriñ ji sax soo yeggee doo am maqaamaam teg sa loxo ci loxob Sëñ Tuubaa doo am maqaamaam genn kàddu bàyyi ko ci làmmañu sëriñ bi toog ci sam nopp kon yow sax dem lu mu la jariñ dem yendu di buuxante di puusante doo añ doo fa amee dara sëriñ bi du la digal du la tere doo yegg ci moom doo ko gis kon lu mu la jariñ Lambaye weesu na foofu cërub Lambaye ci ku fi toogal Sëriñ Tuubaa ëpp na loolu dañoo war a mën a nosu boo xam ne bu Lambaye jógetee jëm ci Sëriñ Tuubaa dañuy fekk Sëriñ Tuubaa mu ne jonn ñu jëmbal ko seen ab liggéey ubbi seen i nopp déglu ko mu digal leen baa mu tere leen mbooloo mi ñoo war a nos loolu ndax million ban dajalee péncum mexey ak fukki junni yan dajalee péncum ndondal ak junni ba jógee péncum cepp su fekkee lépp ca Sëriñ Tuubaa la jëm su kii demee tey kii toog ba déwén mu dem lépp ca loxol Sëriñ Tuubaa lay daje kon war nañoo mën a sukk fa péncum Lambaye dajale lépp mu nekk wenn say ni di ko jébbal Sëriñ Tuubaa loolu itam mbooloo mi ñoo war a nos comité boo xam ne ñooy dox diggante daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Lambaye jëwriñ yi ak kuréel yi ñu waxtaane loolu ba mën a def li ñuy tuddee benn majmuwa boo xam ne dañuy dajale addi yëpp di ko jébbal ak yi nga xam ne mi ngi ci ay objectifs yoo xam ne xëy na mbooloo mi moo da cee xaju li ma ci bëgg a dolli rek mooy di sëñ Mor yow ak jëwriñ sëñ Ibrahima jotaay yu mel nii su amatee man ak saa moroom ci yam maam du jotaay boo xam ne dañuy ñëw kenn ku ne di wane la mu man nañ ko tënk ci genn kàddu su kuréel bi jeexee kàddu googu yëkkati soññe bi su amee ay jëwriñ yu fi jiite ay cellules ngeen saytu leen ba xam ñoom la ngeen leen di liggéeyloo ña nga tax wala déet waaye su ngeen ko defee ni aw xewet woo xam ne Moussa Ndiaye day ñëw ngeen ne na barkeel Assane Diouf ñëw ngeen na barkeelu Samba Ngom ñëw ngeen na barkeelu keneen ñëw ngeen na barkeelu dañuy dem ba koo joxut mu barkeelu bu demee bu ëllëgee du ñëw ndax day mel ni aw xew woo xam ne ku ne da cee am wàll ñu war koo yegg dégg nga jëmm yi nga xam ne tam dañoo dëkk ci suufu Lambaye fu fi jëmm ne tey liggéey Sëriñ Tuubaa moo xam jànkatu xasida la wala ku mën a doon bu jaree ngeen sol aw dal la dem ba ci moom yëgal ko liggéey bi ak mbooloo mi su ko Sëriñ Tuubaa taxee doon mu ñëw wuy si waaye mbooloo mii moom du muy taxaw loolu moom maa ngi koy seedeel Sëriñ Tuubaa di leen ko seedeel ndax Cheikh Sidil Mokhtar mi ko samp du samp luy daanu loolu dama ci am lu wér damaa ànd ak ku ñuy wax Babacar Sow am liggéey bu ñu sant moom Cheikh Sidil Mokhtar ñu koy defal ci diggante Kajoor diggante Ngaay Mexey ak Mbaba Garaas jàpp Dingaraay ñuy dox guddi di dox bëccëg di sonn lu ne ñu koy jànkoonteel ba mujj tiit li may wax ni duy gént de lu ma dund la ñi ma xam nañ Babacar Sow mi may wax mbir ma métti ñu fekk ko kër Ngànna xibaar ko coono yeen tey jànkoonteel mu ne Babacar mu ne ko Mbàkke mu ne ko dox leen ngeen dem ci li ma leen sant jën wu sampe ku ko yëngal da nga koo rokkos man sama camp du daal bañ dellu seen Baba Garaas fanaan ci néeg bi ñuy fanaan bi ba seetee Babacar dafa yuuxu ne ma damaa gént bi ci guddi mbooloo bu bari yor ay jaay si daw di nu dàq Sëriñ Tuubaa ne tëll jël ma ci loxom day jooram jël la ci loxom càmmoñam boot ñu demal ñun ci kaw
kon lii du luy daam nan ci laxasaayu la sëñ Aatu Jaañ waxoon ba ñuy samp xisbu tarqiya moom lay dellu waxaat ko mbooloo mi taalibe Sëñ Tuubaa bu dëggal bu jëlee Sëñ Tuubaa lu dox diggam ak sëriñ bi na jog gi ci wax gi loola dem ci Sëñ Tuubaa bu leen dëpp bu leen daay fii ci Ndakaaru ay doomi Lambaay képp ko fi ne rawatina pàkk bii ngeen nekk lu fi waay mën a nekk di ci yëngutu lu liggéey Sëñ Tuubaa da ngay perte jël leen seen bopp jox ko Sëñ Tuubaa ñu takku nekk wenn say la Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane defe na Cheikh Aliou Diouf Lambaay su ëllëgee bu nu dekkee dajeeg ñoom ñu xam ne ñun fa ko suñuy bàyyi bàyyeen yóbbuwaat nañ ko ñoo ngi sant di gërëm mbooloo mi ñëpp di bàyyee soññe bi ak waaraate bi ak ñi nga xam ne ñoom loolu mooy seen liggéey waaye kaddu yi ñu doon yëkkati mooy kaddu daayira bi ndax daayira bi ba ñu dajee ñun ñi la ñu joxoon kaddu daayira bi ndoonte ka lottu nañ bis bu ngeen demee ba dégg suñuy wax lu teggi lu fulli leen ñu teg ñu ca ginnaaw ñu takk suñu laxasaay topp ci gaa yi ngeen teg leen ci kanam mbooloo murit danaa wax ne ñaare li koy yàq mooy mën nañoo daje fal waaye duñ fol Ndonga Njaay ak Ibrahima Jenn ak góor gi Juuf ak Moor Juuf ak kum ci mën a doon wërta mën a tax mbooloo mi taxaw day mën a dox ñu toppale ko féetale ko ca rang ba ca ginnaaw jiital koy dox loolooy tax liggéey bi dox rek waaye bu rangalantee gannaaw nekkee ci biir ak wane duufalal nit ngir may ko cër wala yëkkati nit ngir jëwriñal ko ku jiitu yàlla lay jiital loolu nañ ko ci boole wasalaamaaleykum wa rahmatullah